xam ne maa ngi nuyu képp ku fi teew te jóge ci dëkk bi di nuyu responsable yi fi nekk yëpp te nekk ci dëkk bi ku lim juum waaye kenn ku ci nekk ci góor ak jigéen ci mag ak ndaw maa ngi nuyu ñëpp di nuyu chef de village bu Ndiakhirat Peulh ak imam ak ñi ñu àndal ñëpp. le meilleur résultat de la région de Dakar Ndiakhirat Peulh boobu mu ngi nii ba tey encore et plus que jamais plus déterminé ci joxaat le ndam li au soir du 23 janvier. La victoire est là devant nous, toute proche, parce que Ndiakhirat Peulh dina def la muy daan def à chaque fois te loolu daan na jik Benno Bokk Yaakaar loolu la ñuy defaat ku xamoon Ndiakhirat Peulh démb bëri wuñu woon comme niñ bëree tey la ñu gën a bëri tey la ñu gën a am engagement à vos côtés tey la ñu gën a am motivation à vos côtés pour que ñu gagner élection yi à plus de 99% loolu mu ngi nekk ligne moyenne tension boo jëlee depuis Noflaye indi ko ba dugal ko biir Ndiakhirat Peulh. C'est à partir de ce moment que la Sénélec est intervenue pour maaye dëkk bi. C'est à partir de ce moment que ñun doomi Ndiakhirat Peulh def suñu ay effort pour jàppalante ak waa Sénélec ba ñu mottali ba am tey am fii muy un maillage complet à plus de 99% d'électrification à Ndiakhirat Peulh. Ndox mi aussi même chose, c'est plus de 64 millions qui ont été dégagés pour indi ndox fii à Ndiakhirat Peulh te loolu yow yaa ko def. Ndiakhirat Peulh bokk na ci village yi nga xam ne ils ont le plus bénéficié de parcelles yoo xam ne ci ay lotissement borom tool yu nekk loolu mu ngi nekk ligne moyenne tension boo jëlee depuis Noflaye indi ko ba dugal ko biir Ndiakhirat Peulh. C'est à partir de ce moment que la Sénélec est intervenue pour maaye dëkk bi. C'est à partir de ce moment que ñun doomi Ndiakhirat Peulh def suñu ay effort pour jàppalante ak waa Sénélec ba ñu mottali ba am tey am fii muy un maillage complet à plus de 99% d'électrification. bi mu ñëwee à Ndiakhirat Peulh ba pare dafa bëri mbedd yoo xam ne mbedd yooyu tuyau yi yeggu fa bëgg nañu nag mbedd yooyu nga jàppale ñu ba tuyau yi yegg si mbedd yooyu. Nous sommes en train de travailler sur un projet boo xam ne ak waa SONES la ak waa SONES ci projet boo xam ne ñu ngi def benn tuyau bu war a jóge ci PK dem Ndiakhirat. Ils ont promis après que yow nga bind lettre ils ont promis mbedd yi amul woon ndox yëpp à Ndiakhirat Peulh que loolu mën a antu pour yoon bi également yoon la boo xam ne bu ñu defaroon la depuis 2007 mais yoon bi dafa yàqu par la suite parce que praticabilité bi dafa bëri léegi nag li ñu bëgg mooy nga taxawal ñu ci yoon boobu au plus vite possible pour que yoon boobu mën a sorti ñu mën a vaquer à nos occupations le plus normalement possible. wàllu santé. Nous avons une case de santé boo xam ne ñu ngi ko tabaxoon depuis 2006 état du Sénégal tabaxoon ko ay matrone ñoo fa nekk ak un agent de santé un ASC. Ndiakhirat Peulh développé wu na tey développement boo xam ne c'est presque 1000 âmes yuy fanaan fii à Ndiakhirat Peulh. aajuna fu nekk di am un poste de santé boo xam ne dañu am un infirmier et une sage-femme boo xam ne dañu mën a jël. loolu monsieur le maire mi ngi la ci xaar mi ngi lay xaar sur le recrutement d'un infirmier
et d'une sage-femme s'il le faut sax ak yeneen agent yii yëpp nag boo ko boolee li muy wund mooy fonctionnement wu commune xam nañ ne fonctionnement wu commune yaa ngi siy def à travers toute la commune de Bambilor def ko ci ay salles de classe def ko ci en tout cas ci domaine yëpp ñun on a besoin en tout cas d'appui pour que ñu mën a weesu fi ñu toll. te fi ñu toll yow parce que avant votre arrivée à la commune de Sangalkam, Diakhéra Peulh était sevré de tout. À la commune de Bambilor, Diakhéra Peulh était sevré de tout. Donc, li ñu lay wax mooy Diakhéra Peulh, comme un responsable l'a dit tout à l'heure, a toujours été avec vous, restera avec vous et demeurera toujours avec vous. Loolu nag mooy continuer di am tant que yaa ngi ci commune bu Bambilor ndax li ñu gis ci développement yow yaa ñu ko jox te kenn du am lu baax ba pare di ko baax. kenn du am lu baax ba pare di ko baax kon ñu ngi tey sa kanam ñu ngi sa ginnaaw tey ak suba ak ëllëg donc li nga xam ne moom moo concerne à Diakhéra Peulh mooy incha allah. Au soir du 23 janvier dinañ la jox ndam li jox la commune bu Bambilor. Chef de village bu Diakhéra Peulh muy Ousmane Ba Ousmane maa ngi lay nuyu bu baax di ñaan yàlla ki nga remplacé di woon suñu waajur yàlla na yàlla yeesal yërmande ci kawam ci barke yonent bi di nuyu bu baax suñu imam ratib imam maa ngi lay nuyu maa ngi lay ziar di nuyu bu baax sama frère sama xarit mon confident je veux nommer le responsable politique conseiller muy le frère Amadou Ba. Amadou maa ngi lay nuyu bu baax. Amadou, notre compagnonnage, je dis bien notre compagnonnage avec Amadou, c'est de 2002 avec la grande communauté rurale de Sangalkam. En 2009, lorsque vous êtes nommé secrétaire municipal adjoint à côté de Badr Cissé, l'infatigable, aujourd'hui, vous avez la charge d'être le secrétaire général de la commune de Sangalkam. Et encore, je tenais à faire cette précision. Vous êtes jeune, vous pouvez faire autre chose, mais vous avez choisi votre village natal qui est de Signe au lieu même de Diakhéra Peulh. Vous êtes un patriote, vous croyez à vos terres, c'est ça l'homme. Je pense que dans la vie, c'était difficile d'être un cadre comme vous, de pouvoir faire autre chose, mais vous avez choisi votre village natal qui est Diakhéra Peulh. Et aujourd'hui, tout le monde sont rués vers Diakhéra Peulh pour trouver une maison et aujourd'hui ça se confirme. Donc le choix de Diakhéra Peulh n'est pas un choix fortuit. Amadou, merci et jërëjëf. Mais di gërëm bu baax suñu rakk yi ak suñu doom yi ak suñu yaay yi. Depuis 15h, 16h, ci laa waroon a indu añ fi
mais des contraintes de l'Assemblée nationale. L'Assemblée nationale moo ma téye moo tax mënuma woon a ñëw indusé vraiment fii ci Ndiakhirate Peulh di gërëmaat bu baax képp kuy responsable ak foo mënti jóge rawatina les responsables de la commune de Bambilor man awma seen pay yàlla moo am seen pay yàlla leen yàlla pay. Je ne peux pas citer de nom mais je peux dire jël sama ngërëm ak cant teg ko ci loxo sama grand frère muy Saliou Diop Zal maa ngi jël ngërëm ak cant di ko teg sa loxo képp kuy responsable dëkk ci commune Bambilor nga joxal ma ko ngërëm moomu ak nuyoo boobu ak cant boobu. Aujourd'hui si Ndiagne et Ndiagne je le dois à vous hommes et femmes de cette collectivité territoriale fu ma àgg tey yéen a ma fa àggaloo kon jamais dans ma vie muy guddi muy bëccëg muy suba muy ngoon je serai toujours à votre service ndax nag loolu laa gëm loolu laa xam te ci loolu laa ñaan yàlla ànd ak yéen et au soir du 23 janvier yàlla jox nañu ndam ba pare te yàlla jox nañu ndam. ñëwuma campagne électorale à Ndiakhirate Peulh mais ñëw naa fekk fi ay doléances mais je vais dire à Amadou altine muy gannaaw suba dinañ fi affecté benn aide infirmière dinañ fi affecté benn sage-femme ma ne tey dama bëgg ñu déglunte tuuti dama bëgg ñu déglunte tuuti ñëwuma campagne électorale bu ma waree ñëw campagne électorale dinaa ñëw campagne électorale mais la case de santé de Ndiakhirate Peulh dama laaj bi ma toogee ak Amadou ma ne ko ndax case bi dañ fi accoucher mu ne ma waaye amul lu dul matron sage-femme d'État nag dinaa ko fi affecté altine bii di ñëw incha allah. dinaa ko fi affecté dinaa fi affecté assistante infirmier d'État bu am diplôme nekk ci poste de santé lundi moom it dinaa ko affecté fii. li tax ma wax ko mooy Ndiakhirate Peulh mënuñu jóge fii di dem beneen village di faju ji et nous avons beaucoup d'argent dans les postes de santé yu ñu mën a jële ci poste de santé yi andi leen fii ci Ndiakhirate Peulh te dès lundi le chef de village de Ndiakhirate Peulh nous allons en discuter avec le médecin chef dinañu andi ñaar ñooñu fii ñu ñëw di liggéey ci Ndiakhirate Peulh. dinaa xool ak Amadou bu fekkee salle d'accouchement bi am na luñ fa war a mën a def dans la semaine dinañu defar li ñu war a defar ci salle d'accouchement bi ndax nag loolu suñu responsabilité la. dégg naa mbiru ndox mi woy Ndiakhirate Peulh a de l'eau au moment où Ndiakhirate Peulh avait besoin de l'eau booba dëkk bi teegul fii ma ne Ndiakhirate Peulh am na ndox ndax ndox mi mu am booba dëkk bi fi la tollu dëkk bi daf fi màgg ñetti at yi màgg gu jaaxal nit ñi kon dinañu fexe ba fu ndox mi àggul woon ndox mi dina fa àgg incha allah et puis avant les élections je dis bien ma ne dama bëgg ñu déglunte ñëwaguma campagne électorale xam nga campagne mooy boo ma falee mooy campagne mais man waxuma bu ngeen ma falee da ngeen ma fal ma nekk fi sama mandat war a jeex ma ne sama mandat balaa jeex le 23 janvier ñu di ko renouveler dinaa indi ndox mi fu mu war a dugg dina fa dugg dans la semaine dinañ ci taxaw kon waxu campagne waxuñu campagne bu ñu doon wax campagne dañ naan bu nu faloo su doon case de santé bi dama naan bu ma faloo mais li ma mën a assurer Ndiakhirate Peulh élu maire de la commune de Bambilor janvier le budget bi ñuy defar nii avant décembre dinañ ci tabax case de poste de santé bu Ndiakhirate Peulh et je pense que le terrain est disponible. dama ne budget bi ñuy élaboré avant le 31 décembre budget bi ñuy defar dinañ ci def construction poste de santé bu Ndiakhirate Peulh su ma faloo nag lu gën a neex te yaakaar naa maay falu tali bi dama bëgg ñu waxtaan ma ne tali bi on a
un projet de 2 km 500 yu ñu war a bitumer du ñu ko xaar nag ndax loolu du suñu xaalis xaalisu état la xaalisu fédéral mais dinañu jël ay camion latérique dans la semaine bi ñuy dugg ñëw sotti ko ci tali bi pour defaraat tali bi ba nit ñi mën ci jaar pour jàngi bu ñu tolloo ci campagne nag bu boobaa nag dinañu ñëw wax leen li ñu waxoon ak yéen li ñu ci def ak li ñu ci deful ma gërëmaat leen bu baax mais xam ngeen nekk ministre de l'hydraulique dëkk département Rufisque ay dëkk nekk fi musuñu am ndox gàcce weesuwul loolu ba commune bi ci boppam mooy fexe ba yóbbu ndox ci dëkk yi te xaalis boobu kat amoon na fu mu xaj ci ñun boo demee Mbëkk boo demee Jaksaaw nga ñëw Njaxiraat Pël nga dem Gënduf ak feneen ndox moo ñu fa dugal xaalis boobu jóge ci suñu kees dëgg-dëgg amoon na fu mu xaj mais nañu wax alhamdulilah sant président Macky Sall ndax kenn ku ci ne ci ñun déggoon nga gaa ñi nga xam ne ñoom baax yaay ñu naan Ndiaye du nekk candidat ñoom baax yaay naan Ndiaye du nekk candidat. yaakaar naa ñooñu la ñu doon wax tey gëmuñu ko tey nag dem nañ seeti beneen liste mais yaakaar naa bi ma ko jàngatee ñooñu daal dëgg suñuy partenaire lañ mel ni suñuy adversaire. duñu candidat ma ne duñu candidat wu Facebook duñu candidat wu réseaux sociaux ñun candidat sur le terrain li ñu def ak li ñu wax ñu may laaj nag lan la ñuy def mais ils auront la réponse au soir du 23 janvier ma ne ñu ngi may laaj bilan mais le bilan la réponse ils l'auront le 23 janvier à partir de 19h. Ils verront ce que le maire de Bambilor a fait de 2014 à nos jours. C'est ça la réponse. Nous n'avons pas le temps de citer tout ce que nous avons fait. Mais ce que nous avons fait dans cette collectivité territoriale, la réponse est au soir du 23 janvier 2022, Inch'Allah. D'y demander mes chers collègues conseillers et conseillères, nous allons beaucoup de serrer les rangs. Ndax suñu jëm ndax dañoo duñu leen investir Ndiaye ne sera pas candidat et ceux qui l'ont dit aux gens qui l'ont propagé partout ont menti les populations de la commune de Bambilor. Je dis bien celui qui avait dit aux populations de Bambilor que Ndiaye ne sera pas investi, aujourd'hui nous pouvons dire qu'il a menti. Et il a menti et il continuera à mentir les populations de Bambilor. C'est irresponsable. Un homme de cette envergure à qui l'État l'a confié des responsabilités. Aujourd'hui, s'il se permet de dire aux populations ou aux responsables proches de leur dire que Ndiaye ne sera pas investi. Aujourd'hui, je suis l'espoir de Benno Bokk Yakaar dans la commune de Bambilor. ma ne kilifa moomul yenn wax yi tëju sa bureau naan sa kaasu ataaye dajeeg say responsable ne leen Ndiaye kenn du ko investir Ndiaye nangam loolu gàcce weesu ko. am na nag fu nu jëm des na. J'ai parlé de la selle. J'ai eu une réponse à l'Assemblée nationale, mais nous serons en plénière. Et je dirai la vérité aux Sénégalais, je ne dis pas la commune de Bambilor. Aujourd'hui, la selle VL, je dis bien la valeur locative. La valeur locative, moi, le foncier bâti. Si aujourd'hui Bambilor est bénéficiaire du foncier bâti, de la valeur locative, pourquoi nous perdons la valeur ajoutée? Mané, su fekkente ne société bi ñu tabax def ko fii ci Njaxiraat Pël wala Kunun Powol la nga xam ne mooy suuf sa mu occupé muy foncier bâti bi la mu ca war a fay ñu fay ko commune u Bambilor la nga xam ne nag mooy valeur ajoutée mooy bénéfice ya mu ca am ñu détourné ko sàcc ko yóbbu ko Sangalkam yaakaar naa tey yàlla weer na leen dama ne yaakaar naa tey ku dëggu je confirme que la valeur locative
est revenu à la commune de Bambilor, la valeur locative de 2020 et la valeur ajoutée de 2020 qui cède le salle de classe. Nous étions là en 2002 en tant que conseiller rural, en 2009 en tant que conseiller rural. Nous connaissons beaucoup de choses. Nous mais ça ne nous dérange pas parce que nous le moy deug Kounoune Ngalab c'est le village bi nga xamné mo mag ci dëkk yi musul am école. La création de l'école de Kounoune Ngalab c'est l'œuvre du maire de Bambilor et pourtant il y avait la communauté rurale qui avait un budget de plus d'1 milliard. Témoin de ça, de 2002 à 2011 il n'y a que 2 délégations que nous avons eues. C'est la délégation de 2008 et nous sommes revenus en 2009. On nous a amenés en délégation en 2011 et nous sommes revenus en 2014 et 2012 pour gérer les délégations spéciales. Donc, nous savons ce que nous Mané, on parle du foncier. Ah oui, nous pouvons parler du foncier. Les lotissements que nous avons fait dans le Sangalkam, que ça soit Kounoune 1, que ça soit Kounoune 2, que ça soit Ndiakhirat, Keur Ndiaye Lo 1 et Keur Ndiaye Lo 2, Khalou Djoula, Cam 1 et Cam 2, nous connaissons beaucoup de choses. Mais ne nous faites pas parler, vous nous wachlo. Vous nous wachlo. Nous avons parce que notre posture ne nous permet pas de dire rien. Mais xalé yi nga xam ñun du xalé yi lañuy waxal seen baay lañuy waxal dañ leen di jéggi duma seen baay non ñun ak moom du ñun ak ñoom ñun dañ leen di jéggi duma seen baay may seen kilifa ñu seexoon ca démb ak tey ñun bu ñuy duma kooku la ñuy duma ma ne démb j'ai une déception à Lebougui. Nous avons une convention avec le PDS. Le PDS a construit et a financé une nouvelle, elle est là. Mané, nous acceptons la décision du président Macky Sall. Le redécoupage, c'est normal, c'est déjà fait, nous l'acceptons. Mais elle ne peut être effective tant qu'il n'y a pas l'installation des élus. Parce que les élus de Bambilor qui habitent dans ces villages ne peuvent pas siéger à Sangalkam, ils siègent à Bambilor. Donc tout ce tintamarre que nous entendons ne peut pas nous déranger. Nous déranger. Un décret ne peut pas avoir raison sur une loi. Je vais vous dire une chose. Je veux tout et encore. Le mandat de l'élu. Mané, mandat ou élu, mandat le Bouidem a une durée. Le mandat c'était 5 ans, nous augmentons à l'Assemblée nationale. Donc c'est une loi. Le décret vient, oui on est d'accord, on doit exécuter un décret. Mais la loi est supérieure au décret. Mané loi, mon opodole décret. Loi bi def na conseil am ngeen mandat ou 5 ans. Yokal nañ ko ba le 23 janvier 2022 loolu lu ko mën a dindi. Administratif bu Bambilor conseiller ak conseillère bu dëkk ci village yooyu jot nga sa convocation nga ñëw baax na nga ñàkk ñëw ñun xam nañ ñeneen ña fa dëkk sax wala ñëw nañu. kon li ñuy def bu ñu demee ba jël une décision di nommer ay nit c'est irresponsable pour que ñuy xool ay lotissement nangam ak nangam. À quoi sert la DESCOS? Ça c'est le rôle de l'administration. C'est une honte. Et nous avons saisi à qui de droit? Nous avons saisi à qui de droit? Parce que l'amateurisme de fait bari. Amateurisme de fait bari. Te dinañ ma dégg nak inshallah bu nu fi yalla yóbboo jàmm ba ñu dem plénière xam nga commission technique dem dañu jaar. Mais à la dernière minute avant may génn dañ ma woo na ma soo yooyu jur dafa yëngatu ma taal sama oto dem fekk seeti ji sama yaay loolu rek ma tey toog mais les réponses et l'enregistrement nous l'avons mais nous allons répondre à la plénière si notre cas n'est pas réglé les gens m'entendront. Abri provisoire du fi am nangam la nga ça c'est des mensonges c'est notre argent
que vous êtes en train de travailler pour ces villages. Vous l'avez détourné et en faire une autorisation spéciale. ma gërëmaat leen bu baax vraiment sant leen wax ji bari na waaye njul la askan wi àndal ils ont tout fait dinañ ñu yóbbu délégation spéciale dinañ ñu nangam kenn rek moo ko man mooy ki ci kaw te kenn du ko gis mu yàlla barke Serigne Babacar Sy lu ne def nañ ko nag ils ont menti la République ils ont menti le peuple pour uniquement déstabiliser la personne de Ndiagne déstabiliser la personne de Ndiagne loolu nit manu ko yàlla rek moo ko man de mal aux gens Amadou l'a dit oui s'il ne le disait pas j'allais le dire les lotissements que nous avons fait à Ndiakhirat Peulh plus de 100 parcelles nous l'avons donné aux jeunes de Ndiakhirat Peulh et nous continuons à le donner aux jeunes de Ndiakhirat Peulh kon ma gërëmaan leen bu baax vraiment sant leen Amadou merci encore en tout cas une fierté nga pour la République parce que gëm sa bopp mooy li nga def pression bu ne teg nañ ko ko pression bu ne teg nañ ko ko su ngeen gisee ñu bëggoon a boole Ndiakhirat Peulh noo koy boole si Sangalkam dem wër ko ba jël sax lii leen li ngeen di gis sax si Sangalkam lañ ko boole si seen plan jël ay xale yi irresponsable ñun duñu wax ak xale yi seen baay la ñuy dem duma dañ leen di jéggi duma seen baay moom mi leen di yebal la ñuy duma waxuñu ay gune yi mais seen baay di leen yebal ñun moom la ñuy duma leen bu baax en tout cas merci encore ragal la waaw donc ñu gërëm leen bu baax vraiment sant leen di rafetlu bu baax cet accueil en tout cas tous les engagements que nous avons pris ici à partir de lundi bu may génn nii di dem di taal sama moto je vais appeler le médecin chef pour wax ko ne ko dama bëgg affecter ñaari agent ci case de santé wu Ndiakhirat Peulh je demande son accord s'il me dit oui monsieur le maire dès lundi ñoom dinañ ñëw xëy ñu xool nu ñuy régler le problème de Ndiakhirat Peulh